asalaamaaleykum sëñ Xaali ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar xanaa yëg-yëg bu rëy a rëy mbégte moo xamante ni foo ko takk weesu na ko ndax jullit boo xamante ni dafa jóg di ñaanal bokk jullitam li ci nekk waaye ku ñuy wax naan diw sa doomu baay la nga jaay doomu baay ga ak lépp jënde ko ak taalibe ndeysaan comme ni ñuy waxee l'histoire se répète parce que ku ne xam nañ ci Amadou Bamba Khadim Rasoul maam Cheikh Anta dañu ko woon dann mi nga xamante ni maam Cheikh Anta mi nga xam ni mooy waajuru sëñ Sidi Maxtaar mi nga xam moo waral jataay bi tey jii dañu woon dann Serigne Touba fu mu ko waroon taxaw rek mu taxaw ko waaye ku ne xam na ni sëñ Muntaxa mi sëñ Basiru mooy waajuram sëñ Basiru sëñ Touba mooy waajuram sëñ Sidi Maxtaar mi itam maam Serigne Cheikh Thioro mooy waajuram sëñ Cheikh Thioro tam maam Cheikh Anta mooy waajuram maam Cheikh Anta ak Serigne Touba ñoo bokk wenn waajur maam Cheikh Anta jël taalibeem gépp jaay ko jël mag gaag njureel gaag yëpp jaay ko jënd ko ak taalibe l'histoire se répète ndax Cheikh Sidi Mokhtar loolu la def tey ku ñëw fii tey gis taxawaay bi ak lii ni ñuy taxawee tey jii dafa jaay lépp njureel ga ak mag gaag lépp jënd ko ak taalibe waaye mu mel nag dafa nekk loo xam ni ku am yëg-yëg faw sa xol tooy tey sëñ Xaali ndax Cheikh Sidi Mokhtar li mu yëg àdduna sépp war nañ ko maase yëgandoo te jàpp naa ni tam ku ko dégg tamit da nga ci am xol bu tooy ndax Cheikh Ahmadul Muntaxa taxawaay bi mu taxaw ci àdduna taxaw bi mu taxaw ci lislaam waaye taxaw bi mu taxaw ci ak taalibe waaye irham jami al wara ji nga xam ni moom la maamam ma waxoon ndeysaan tax na mu wëlbati ko woote bis bu rëy bis boobu tam bis la boo nga xam ni sëñ Muntaxa da ko def ngir yërmande waaye sëñ Muntaxa da koo def ngir muccug jaam ñi waaye sëñ Muntaxa da koo def ngir jaam ñëpp am jàmm ñaanam gu rëy googu woote ñu dajee wër sëñ Touba tawasul ci moom ñaan suñu borom di ko won ñaan yooyu di ko nangu ñu di ci teg suñu bët booba ba léegi yaakaar naa taw bi teggiwul waaye tamit ku gëm sëriñ bi xam ni ñi ngi am yaakaar bu wér joo xamante ak yàqin ni mbooleem feebar bi ak yëpp sëñ Muntaxa loolu mu ñaan yàlla dana ko ci rus ndax moom Serigne Touba la kon daal bu dee émission yëg-yëg sëñ Xaali tey xol yëpp tooy na ku ñëw Pire nga xamante ni Pire ci cosaan Pire ci depuis maam Xaadi Amar Fall lépp luy baax fii lañ koy nose mu mel ni tey ji bi sëñ Muntaxa defee li mu def ci mbaaxam gi tam waa Pire feelu nañ ko ndax waa Pire gépp dañoo maase nekk ci ginnaaw sëñ Sidi Maxtaar mi nga xamante ni moo taxaw bis bu tedd bi di ñaanal nee na bis bi dara waralu ko lu dul fas yéene rek ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi ndaxte nit ku baax fa amaama yan fa naas fa yam ko fil ardi nit ku baax dafay war a yàgg nit ku baax dafay amal njariñ jullit ñi waaye xam nga ni si Amadou Muntaxa njariñu jullit ñi la xam nga ni si Amadou Muntaxa nekk na koo xamante ni lu mu fi gën a yàgg doyul mu mel ni yëg-yëg boobu day mel ni bokk na ci li nga xam ni moom la sëñ Sidi Maxtaar yëg ba tax tey ji mu woote bis bu tedd bii moom daal tey moom sama xol tooy na lool te yaakaar naa ni tam ku fi ñëw tey xam ni xol yi ñëpp tooy na. maar tey boo laajoon tey taxawaayu média bi rawatina rajo Yaga FM ak suñu mbokk yi nga xam ne ngi yor tamit seen caméra moo la ni kon Pire mi ngi teg tànk yoo xamante ne bii ci kanam la jëm lan nga may tontu. waaw sëñ Xaali rajo Yaga FM ak mboolem média yi ci dëkk bi taxaw nañ taxawaay boo xamante ni Moukhaddamatoul TV mi ngi nii ak mboolem rajo yi ci dëkk bi rajo maire monsieur le maire Serigne Mboup ak rajo yi ci dëkk bépp vraiment taxaw nañ taxawaay boo xam ne ci Pire taxawaay boo xam ni ci l'islam taxawaay boo xam ne ci lépp loo xamante ni xew na vraiment amuñu seen fay di la xamal ni daal léegi lu xew Pire wër ci àdduna bépp lu xew Pire wër ci Sénégal gépp te loolu dara waralu ko lu média yi kon sëñ Xaali ñu ngi lay à travers votre personne ñu ngi